xam nga ni yow boo demee ba jël sab kaamil di waat ni nii lay demee jaratu insha allah jaratu ko di ndax yow qaati' nga def qaati' mooy koo xamante ni dogal nga mbir yi waaw yow boo demee ba jël sab kaamil di waat ni mbir mi nii lay demee jaratul wax insha allah ndax yow ci yow dafa qad sha allah dafa soob yàlla ci yow hakada huwa mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay sëriñ tariyaax yi nee ngeen ay ñaankat ngeen da ngeen a mën a ñaan waaye ñi siy wax lu dul dëgg ñoo gën a bari lool nit ñi dem na ba nga xamante ni nii sax gëmatuñ leen loo rafetut ñaaw na torop nag te nag sonal ngeen nit ñi ci loolu noonu xew-xew bu génn ngeen ñëw wax ci xawma lu ngeen ci jublu lu dul bëgg daraja ak di wut ginnaaw bi ay mbooloo yu leen ciy woo di jëflante ni yéen ci wàllu xaalis ba tax na sax ngeen ciy dem ba ci wax lu dul dëgg da ngeen di dem ba ci seen biir yéen ngeen fàttani ay sénégalais ngeen da ngeen am bokkoo ay mag ak rakk ngeen gis nga fàttani yéen sax ay julleen ngeen yooyu yëpp da ngeen koy fàtte ci seen biir ngeen di waxante loo xamante ne ni bokkut ak la war a am ngir ni say wax deñoon na mu nga daal di dal ci kaw keneen ki tamit génn dem ci télé dal ci kaw morom mi loolu rafet na ci yéen ci ay gor yoo xamante ni ay jullit lañu waaye nag ndokk yàlla mooy koo gis daanaka mu yore alxuraan di waat mokkalul alxuraan mokkalu ko te ahkaamu sharia maanaam attey sharia yi sax peegu ko bu baax day fari ijji nii rek mën a liir bari na ci ñoom ñoo xamante ni sax bu ñuy wax aaya bi dañ koy yàq seen maxaarij sax setul far benn ndokk sax bi nga xamante ni ñi koy def ñépp seen maxaarijul xuruf sax setul hakada huwa kon loolu nag mat naa bàyyi xel lu ñaawa ñaaw la ci seen der yi mbokk yi sëñ Tuubaa wàccoon ak ñun yàlla suñu borom def na ñi nga xam ni am nañ alquran ju leer naññ set wicc am xam-xamu sharia bu set wicc leer naññ ñoom de saa bu ñuy wax seeni wax day mën a jariñu dañ ciy mën a jariñe dañ ciy jariñu te di ciy jariñe ndax dañuy xool la nga xam ni moo méngoog Qur'an ñu di ko wax xool la nga xam ni ñoo méngoog diine ñu di ko wax waaye yabuñu yàlla benn yoon yab gu toll ni jël lu toll ni alquran waat téye ko nii di wax bay wax ni lii alquran la ñu ni waaw ñi lay introsé naan la waaw di la mel ni lu lay jay ak di mel ni lu mel ni dañ laa wax ni la yow yaa mën lépp hakada huwa yooyu xeeti jay yooyu ñu leen di jay ah bu ko defee nag yow ak rakkaaju ci saa si duggal la nga fàtte yàlla ci saa si daal di fal sa bopp waaw fàtte yàlla ci saa si fal sa bopp xeeb ñépp nag doyadal ñépp ci saa si képp kuy ab sëriñ ni yow sax doo bëgg kenn doonub sëriñ ku dul yow bu ko defee ñenn ñi da ngay gis ñuy woote woone naan xam-xam dañ koy jàngi loolu lañ lay wax de amuñu xam-xam ñenn ñee di jéem a wane ni naan réew mi nag daana xaree waxee waaye man ku ma waar lii hakada huwa yooyu yëpp dañ koy def rek ngir dañ koy waxee rek ay xeetu waxin la ngir di ko wute daraja képp lañ koy wute ak di wut ku leen gëm xam nga nit boo bëggee ku la gëm lépp loo njort ni soo ko waxee rek ñu gëm la rek ngay wax te fekk na mbir mi demewul noona bari na ci lool ci yéen ñoo xamante ne dañ koy def waaye na ngeen xam ni waat naa ko ci yàlla ne képp ku ci jëlub dërëmub jàmbur lekk ko billahi wa sharaful quran ëllëg yawmal xiyaam di nga ko delloo borom képp ku ci toog ci télé bi wala rajo bi waat ko ci yàlla jël alxuraan yàlla ji waat ko te àddina bi attewuñ la ci àddina bi na nga xam ne bala ngaa jéggi siraat da nga ko layoog sa borom ndax téere bi loolu taxul woon mu wàcc fii ci kaw suuf téere bi ni ngeen koy bëgg a fawe mel ni kayitu journal taxul woon mu wàcc ci kaw suuf mën naa ko waat ci yàlla war ngeen yàlla nag war yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni ci moom la téere bi wàccoon te waxoon ni ballighu anni walaw aaya sonal ngeen nit ñi torop yenn saa yi sax da ngay dem ba ay jigéen sax di ca dugg yoo xamante ni nii kenn xamul fu ñu jógee nee na ñooy ñoom it dañuy wax li yàlla war a dogal ci kanam ab jigéen boo xamante ni amaana sax yow sa gis fóot sax matagul ci yow boo gisee fóot sax xamoo nooy régler sa bopp jigéen boo xam ne boo gisee règle sax xamoo nooy régler sa bopp
xamoo nooy contrôler sa bopp ci ak laab yow jigéen nga xamante ni yàlla daf laa bëgg sagal la defal la lépp nga bàyyi ko fa yor say pitaaw di falang mbokk yi pitaaw dafa xaram nag pitaaw képp ku ko yor di ko seete na nga xam ni yow mi nga xamante ni yaa jóg di dem ci sëriñu pitaaw mu lay seetal ku yore pitaaw di seet tànk boo jéggi bu fekkee ni gëm nga ko ñeent fukki guddi loo jaamu yàlla du ko nangu ñeent fukki guddi kon pitaaw moom képp ku ci yor di seet na xam ne seet gi ngay seet gu xaraam la mbokk yi istixaara rek lañu yàlla tànnloo keneen ku jël leneen yaa jël leneen ala kulli xaal bu ko defee nag nga xool yow sëriñ bi la nga xamante ne ni moo yitteel nit ñi ñii dañoo bëgg a tukki ñii dañoo bëgg ay borom kër ñii dañoo bëgg am tuut tànk xam nga kilifa ñaata yoon la kilifa di faatu ci weer wu ne nga naan kilifaa ngi bëgg a faatu ah kilifa bis bu set kilifa faatu man nit ñi tamit gàtt xel di leen gëme ca loola boo ne weer wi kilifa dina faatu ala kulli xaal bu ko defee bu ñu fa déggee kilifa faatu ñu ni diw waxoon na ko ah yooyu teguwut fenn mbokk yi booy ñaan nga ñaan sa borom waaye nag bul ci dugal wax loo xamante ni da lay wóor ni demewul nii nga di ko def di ko defaat rek loolu rafetut loolu day yàqum réew dimbaliwul gouvernement dimbaliwul njiitul station dimbaliwul kenn te loolu noonu saa bu baree ci réew mi ñoo yàq réew mi ñooy dem ba yàq réew mi lu mu gën a bari ci réew mi gën a yàqu mooy sëriñu taraax yi ndax ñaare ku échec rek a ciy dugg ku dem ba xamatoo fi nga jëm koo gis muy nekk sëriñum ñaan amut métier xamul fu mu jëm bu fekkee ne amoo métier xamoo fi nga jëm nag da ngay mujj rek ni ginnaaw xaalis mënta ñàkk te yow bëgg nga nit ñi xam la bëgg nga daraja yàlla dogal na jàngoon nga ba mën a bind nii am na ñoo xam ne sax mënuñoo bind far benn mbokk yi nga échec boo échecgee nag dugg ci réseaux sociaux yi lenn lu ne nga ni mën naa ko lenn lu ne nga ni xam naa ko di wax rëy bu te xamoo ci dara loolu rafetut ñi échec ñépp dañoo dem ba dugg ci sëriñu ñaan ndax sa àddina da ngay xam ne yow boo duggul ci ñaan sax xamoo looy defati ah ñenn ñi bëgg lu yomb ñenn ñi bëgg a tappale moo leen tax a dugg ci loola hakaza huwa loolu képp moo leen ciy dugal bëgg am xaalis te doo sonn ngay nax sa moroomu yaay ak sa moroomi bopp yi nga xam ni yéen a maase jamono ak sa moroomu baay yi ak sa moroomu maam yi ku la woo téléphone sax nga tiital ko naan ko kii def na lii kii def na la laa bu ko defee nag moo koo xamante ne xel mi dafa gàtt te mu ragal bu dee rawate na soxna yi suñ mbokki soxna yi nga profité ci diggante boobu laaj ko xaalis bu dul jeex defee ne yomal xiyaam doo ko delloo wala moom bu ca tombee moom it danaan diw nangam ak nangam diw fekk na mbir ma daa tombe ndax koo xamante ni day wax di wax la ca gën a bari du doon dëgg dina tombe koo xamante ni dëgg la mu wax dëgg la hakada huwa na ngeen seet seen diggante ak seen borom nag te xam ne bisub yowmal xiyaam dina ñëw mën naa ko waat ci ni maanaam yuuxu dina jëp fuñ ko foogewut yuuxu dinañ taxaw yow ëllëg yowmal xiyaam mu jëp fuñ ko foogewut ndax da ngeen di naxaate torop te seetatu leen ci yàlla seetatu leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seetatu leen ci dara kenn ku nekk sa darajey bopp képp nga ciy seet kenn ku ne sa darajey bopp nga ciy seet